Bour. maa ngi ziar. ziar naa la moo ne. mais Bour tey Buzz TV da la seet si pour nga wax ko ci Reug Reug Boy Niang. bon di nuyu d'abord xam naa saa yi daf ma siif tey ndax damay raxasi oto bu koj ma fan yëpp gars yi mooy rëbb mais amul problème ku ne xam ne ni combat bu extraordinaire effectivement parce que lu ci bari diggante Boy Niang 2 ak Siteu la ñu gënoon plébiscité ginnaaw bi Maxime Bargane génne ak Bourkhane ak Père de Gaulle mais wax dëgg yàlla ak yonent bi mënuñu bëri parce que dafa am lien familiaux yu leen boole ok loolu amul problème donc xamoon nañ ni plan B bi mooy diggante Reug Reug ak Bombardier ak Boy Niang di combat boo xam ni dama wax ni ñëw na fi mu war a ñëwee parce que Boy Niang 2 dafa jugee ci défaite bu amère face à Modou Xarañ Lo te ku ne xam na ni Reug Reug dafa jóge moom tamit ci victoire boo xamante ne que moo doxoon ci digganteem ak Serigne Dia Bombardier ñenn ñi peut-être que d'accord ñu ni xëy na victoire bu nekk la ndax dañu gëm ne que Bombardier dafa yegg boog fu mbër ya daan yegg mais ak lu mën a am Reug Reug restera toujours un très grand champion mais mu ngi bëri mbër mu dangereux xëj na booy jël mbër da ngay jàpp ni yow yaa ko mën c'est normal mais Boy Niang 2 bu ñu fàtte ni que durant toute sa carrière mën nañu wax ni Amaneex moo ko fi daal Modou Xarañ Lo ak ki nga xamante ne que moom mooy Lac de Guiers par décision ak moom mooy Tapha Tine par décision médicale di xale boo xam ni dama wax ni ñi fi ësoon ñëpp pratiquement daan na leen ci de par sa technicité sa vivacité ak pexe yi nga xamante ne que daf koy lal ci bëri damay wax ni chaque jour Boy Niang 2 du mbër borom mi pexe la su ma koy wax xëy na ñu dégg làmb laay waxal te Boy Niang 2 guddi yi mu toll dafa nekk sur la quête de victoire mooy mu neex ak mu naqari dafa war a daan Omar Kane Reug Reug mais Omar Kane Reug Reug damay wax chaque jour ni c'est un olympien mooy mën nañu wax ni ku jël trophée CEDEAO une fois mbappatu wër réew mi daan champion yi nga fi dégg yëpp ba dugg ci lutte avec frappe def fi ay jaloore moom tamit am defet boo xamante ne si Thiès defet ba soof na ko lool te Boy Niang mi muy bëreel tey moo daanoon Sa Thiès donc Omar Kane Reug Reug daan tey Boy Niang 2 dafay signifier ci moom ñaari mbir benn bi am na revanche am ci kaw Sa Thiès ñaareel bi daan na mbër mi ko daan mais est-ce qu'il le fera c'est ça le problème parce que il faut mu xam à qui il a affaire Reug Reug borom sañ-sañ la ci précision effectivement lay bëre ci physique lay bëre ci résistance lay bëre mais toujours fi ma dul d'accord ak moom mooy ci côté xeex te Boy Niang 2 kuy daje ak moom mu neex ak mu naqari di nga xeex ak moom xeex bi nag ça ne veut pas dire que da ngay xeexee MMA noonu ngay xeexee ak moom Boy Niang 2 buy xeex ak yow dafay 1-2 mooy da lay jox ba noppi te mën na moytu buy dóor xam na fu muy dóor te aussi buy fent xam na fu muy fent benn défaut la am mooy Boy Niang depuis un certain temps gisatuñ ko muy xeex ak ñaari loxo dafay xeex dafay miime gauche bi di xeex ci loxo droite bi ñaare buñ ko tegalee contre-pied dafay am problème loolu moo ko indi loolu problème diggante ak Modou Lo ndax bëggoon na ko gëdd Modou Lo changé taxawaay pour que moom droite bi mu dóor mën a am impact Modou Lo tëj angle boobu donc bu te Tapha Tine la même chose la ko defoon donc dafa nekk faille boo xam ni mbër yi ñu ngi koy commencé comprendre ci moom donc jot na mu changer tactique jot na mu changer façon de faire parce que tey dafa perte benn combat royal donc dafa war a tëbaat beneen étape pour mën a jotaat peut-être que cette couronne là mais Omar Kane Reug Reug mbër la moo xam ne ñaare ku mu jàppanteel boo ko dégloo dana def li mu la bëgg a def loolu kenn mënu dara dama koy faral di wax bu jàppanteeg mbër dama ko naan da lay uppaajam mu neex la ak mu naqari daf lay uppaajam parce que loolu mooy forme ci bëri mooy bu jàppee nga déglu mu déglu dala koy def ak koo mën a doon ak technique boo mën a yor ak taille boo mën a am ak poids boo mën a am Omar Kane Reug Reug bu fekkee bëre woo ak moom ci carax wala xeex ak moom bougeloo génne ko ci zone de confort bi muy nekk d'habitude doo ko daan moo tax Sa Thiès a très tôt compris la leçon mooy bi ñuy prip dafa daw brusquement dalante ak moom mayu ko le temps mu réfléchir ba commettre loo ko erreur
bi Bébé Diène di ko daan aussi noonu la ko daanee woon bi muy bëri Mamadou Ndiaye bi mu koy buddi ba taxaw ci kaw noonu la ko daanee woon donc Reug Reug a du mal diggante ba Pape Yékini a du mal pour mën a gérer koo xamante ni que ñëwuloo pour bëri parce que li ko yóbbee loolu mooy xëj na bëri simple bi effectivement daf ci yàgg mooy da ngay jàpp sa morom jàpp teg lii nga laal leen mais depuis un certain moment il a compris que dafa war a changer stratégie en même temps am na beneen aspect bu violent boo xam ni boole na ko ci boppam mooy événement bi ñuy def mooy nàccal na nit jël na ay coups joxe na ay coups en tout cas combat la boo xam ni dañuy wax félicitations à notre frère Makan Mbengue Gaston Production def na benn exploit boo xam ne bu extraordinaire ci loo xamante ne que tey ñi ko bëggoon bari na est-ce que Oumar Kane Reug Reug va réussir à battre Boy Niang 2 wóoruñu en tout cas le 1er janvier lay leer waaye est-ce que Boy Niang 2 parviendra à mettre à terre l'Olympien l'empereur Oumar Kane Reug Reug le premier lay leer waaye en tout cas Reug Reug objectif am xam nañ ko mooy dajeek wala bëreek ku mel ni Balla Gaye 2 wala dajeek wala bëreek ku ci mel ni Modou Xarañ Lo Boy Niang 2 objectif am ak ay ambition am xam nañ ko mooy picc nga ca kaw xel maa ngi ci suuf mooy que moom neex naqari dafa la dégg roi des arènes ni ma koy waxee rek doomu mbër la ak wàlliyu ndax ku ñuy tudd tey di tudd alaay Cheikh Ibn Mbane rek xam nga dëgg-dëgg sa bopp keroog ba mu dëgg see dama koy jiin ne ko Cheikh Yirim mooy maamam moom lay seex na ni woon Yirim say mbir jaaxal na ma ndax mu nga bàyyeekoo ci kaw asamaan di ma dictal naan ko waam nga mi na samay xut ba rabbaani saw bi sa xaaj muy doomi mbër effectivement waaye Oumar Kane Reug Reug bu ñu fàtt ni surtout Modou Kane la doomi caaro yi la fa la juddoo fa la màggee ay maamam ak ay baayam nekkoon ay champion mu jël lekk bi nga xamante ni que tey mbëri lébu yi ñoom Papa Kane bu caaro yi tey bàyyi woon nañ ko fi tey di ko doxal di un lutteur boo xamante ne que def na sa carrière aussi sans faille ak lu mën a am xale bu am fit la mbër mu am audace la mbër mu am audace la en parlant il est audacieuse en luttant il est audacieuse bu bakkoo nga kontaan Oumar Kane bi ñëpp xamee ni sax du séeréer yàggul mooy toj na réew mi jël na ay trophée jël na ay drapeau gagné na ay nag donc xam na bés te mos na ay millions te xam na ni ko la gëm na ni que dafa nekk roi des arènes en tout cas daal combat bu neex lay doon boo xam ne nañu ko xaar fi ñu ko war a xaaree te xam ni bés la boo xamante ni que ci dëgg-dëgg kenn doon ko fàtte incha allah. soo doon joxe pourcentage si làmb jooju. quel que soit alpha Boy Niang day les favoris c'est tout à fait normal parce que bu ñu dee xool en terme de palmarès Boy Niang mu ko mooy ndam ñaareel bi aussi Reug Reug il vient juste d'entrer sur la cour des VIP par rapport tey ku ci mel ni Boy Niang nga xamante ne que pratiquement mën nañu wax ni que mbër yu mag yi pratiquement Gris Bordeaux moo ko fi dese peut-être ak ku mel ni que Serigne Dia Bombardier wala xëy na ay Ama Baldé du bëri ñoom ay Eumeu Sène du bëri ñoom mais bëri naag Lac de Guiers 2 bëri naag Balla Gaye 2 bëri naag Tapha Tine pratiquement bëri naag VIP yëpp quoi donc nag ak lu mën a am mooy que Boy Niang serait le favori bu dee en terme de xeex su ma doon teg ci Boy Niang 2 laay teg parce que xeex bi moo gën a jóg moo gën a organique mais bu dee en terme de bëri mën naa teg ci Oumar Kane Reug Reug parce que olympien la te aussi moo gën a rusé ci lutte simple donc combat la boo xamante ne que combat naxante lay doon mais grand na mu naa la buur a mel noonu combat naxante lay doon combat damier lay doon li wóor bu wóor mooy que Boy Niang ne restera pas Oumar Kane Reug Reug jàpp ngembam parce que bur bis bu Reug Reug jàppee ngemb Boy Niang dina def lim ba nga def loolu moom yàlla may na ko mais na jàpp ni que Boy Niang 2 da koy tegal ay ndëgg sërëx te ndëgg sërëx yooyu muy teg ñaare kum ko mës a tegal dugg nga ci ak kum mandam Bour ñu ngi lay jaajëfal. maa ngi lay jaajëfal sama waa ji